bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziar bu baax di ñëw ak yéen ci xadiisu juróom-benneel bi. kon alxadis alxaamis an Nu'maan ibni Bashir radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taraa da nga gis almuminina way gëm ne yàlla fii taraxumihim ci seen yërëmante wa tawadduhum ak seenu soppante wa taatufihim ak seenu ñeewante ka mathali jasad lu mel ne aw yaram ida staka dem jàmbal nag xodun ab cër tadaa mu wootante la wañal ko saa yu jasad yi mboolem yaramam wax bi sahari ci fog wal xumma ak sibru. an Nu'maan ibnu Bashir moo nett jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne moo doon misaal daal ñi gëm yàlla nañu war a yërëmante ak nañu war a bëggante ak nañu war a jàppalante seen biir. day misaaloo ne aw yaram rek aw yaram nee na lépp mooy maasandoo ànd wér nit ki nekk ci jàmm, waaye bu benn cër wéradee rek yaram lépp ko yëkk mel na yaram lépp wéradi daal di tëdd du mën a nelawati. nit ki bu ab tànkam doon metti ci misaal bu doon metti lool day tëdd rek mel na yaram lépp la dal. yonente bi ne ñi gëm yàlla nag noonu lañ war a mel, nekk benn nga xam ne lu dal kenn day mel ne ñépp la dal, ñëpp yëg ko mu metti ñëpp ñu taxaw tem mu nag nekk benn ci fajal ko ba ñëpp àndaat bokk nekk ci jàmm. loolu yonente bi wax na ko ci ay xadiis yu bari. saxaaba yi nag bi leen ko yonente bi jàngale ñoom dañ ko jëfe gu yéeme. suñ borom tagg na leen ci alxuraan ay yoon ci loolu, bokk na ci ruhama baynahum. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyi ko Màkka dem Madina ànd ak muhaajiroon ya mooy ña nekkoon Màkka tañ leen daan bundu xataal mu ànd ak ñoom dem Madina. dañoo bàyyi Màkka nag seen alal yaag seen jumtukaay yëpp dañ ko bàyyi Màkka ba ñuy génn. waa Màkka daal koy nangu mu yéefar ya fa nekkoon. bañ àggee Madina boobu ñu koy wax Yasrib, yonente bi daa wax ne yéen Lansaar day seen mbokki muhaajiroon yii xam ngeen ne indaale wuñ fii dara, seen jumtukaay ak seen alal yëpp ñu ngi ko bàyyi màgg. kon da ngeen di def kenn ku ne na jàppante kenn te seetloog moom alalam. nga xam ne li leen ko yonente bi wax daa mel ne ñoom Lansaar yi gëme wuñ ko, ànd ca xol bu sedd lool. kenn ku ne na ko yonente bi waxee mu defee ko noonu, jàppante kenn ci muhaajiroon yi xaaj alalam seddoo ko ak moom. Abdurahmaan ibn Awf sax ka ko yonente bi booleel mu war a jàppante moom war a seddu mu alalam ma nga tuddoon Saad ibn Rabia. moom moo ëpp leen alal ci Lansaar yi bu jamono yooyu. daa ñëw ne ko sama genn wàll alal de mi ngi nii jox naa la ko, saa ñaari soxna it mi ngi nii mën ngaa tànn ku la ci neex ma fase ko te nga takk ko. yàlla nag tàgg leen lool ci jëf jooju ñoom Lansaar yi boo demee ci alxuraan walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu te wa yusiruuna ala anfusihim. loolu moo gën a jafe, maanaam seen mbokki muhaajiroon yee lañ jiitaloon ci seen bopp. suñu yoroon benn rek war koo féetewoo dañ koy jox ñee daal di toog te walaw kaana bihim xasaasa. lu ñuy ñàkk-ñàkk rek seen mbokki muhaajiroon yee la ñuy jiital ci seen bopp ñoom Lansaar yi. borom tàgg na leen foofu lool ci seen jëf ju màgg jooju. kon yonente bi noonu la jàngale ne jullit ñi noonu lañ war a mel, dañoo war a nekk rek benn bopp. lu dal kenn mel ni ñëpp la dal, ñëpp yëg ko, ñëpp mu metti ñëpp ba noppi nag ñëpp taxaw tem mu nag ci di ko fajal ñamu dal. yonente bi nee na woon seenu ngëm day balaa mat kenn ku ne ci yéen la mu bëggal boppam yéene ko boppam da ci taxawal boppam da koy bëggal moroomam jullitam. nga xam ne lu mu yéene boppam rek yéene ko bokkum jullitam. xam ne kenn ku ne lu baax la bëggal boppam aw ay
la bañal boppam. am na benn xadis mu ne du ngeen dugg àjjana mukk te seenum ngëm matut. seenum ngëm du mat mukk li fekk da ngeen a bëggante seen biir, kenn ku ne la mu bëggal boppam bëggal ko moroomam. daan ni ndax duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante, mel ne dañ na ko ankay, mu ne dee leen nuyoo seen biir, koo romb rek muy sa bokkum jullit nga wax ko asalaamaaleykum.